bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di salmal ci ab yarantam ak i ñoñeem ak i sahabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ku méngoo moom di nuyuwaat diwaanu salawaat nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bii ñuy ànd ak sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ca loxoom bu tedd ba tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi salaatan mardiyatan tutayibu biha alxawaatir wa tusaxiha biha niya wa tusaxihu biha niyatu wa tusaxihu biha niya kon siixa bii lañ fa séeni ànd ak yéen xam ngeen ne allahumma mooy yaa allahu ñu xasaf nun gi dolli ci miim li tamjiidi wa taadimi ngir màggal kon yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal yàlla nga julli te julli yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca almallah yàlla nga ko dolli wóolu yàlla nga barkeel ci kan nag sunu sang mi nga xam ne mooy sangu nit ñëpp mooy sangu mi defi Muhammad ak i ñu ñam ñu tedd ña te ay soxnaam ak i sëtam ak almuminuuna min ahli bayti ñoom ñëpp ci aalihi lañ dugg kon salaatan marditan na nekk julli goo nangu julli goo gërëm julli goo xam ne da lay gërëm loo yow suñ borom tu tayibu bi alxawaatir tayit day teeyal alxawaatir mooy xalaat yi mooy lay wër ci nafs ci bakkan min afkaarin aw masahirin kon julli gi daal na doon julli goo xam ne indi sécurité stabilité intérieure ñeel ki gëm yàlla waaye watu saxihu bi han niya na nga sellal na nga setal an niya mooy jubluwaay ba ak alhadaful batin nga xam ne mooy cosaanal bépp jëf ci lislaam kon ci barkeb salaatu gi na nga sellal sama yéene sama jubluwaay ci ngistal ak bànneex kon siixa bi dafa boole julli ci yonent bi ak warmaal yonent bi ak tagg ko ak ñaan salaatu gi nekk wasila ci ngërëmal yàlla ak noflaayu xol ak sax ci baatin ak nag am selluk jubluwaay kon siixa bi bokk na ci ay njariñam ay ngëneelam ku bëgg am ngërëmal suñ boroom del sikar siixa bi ku bëgg yàlla yonent bi ràmmu la del sikar siixa bi ku bëgg am laabu xol ak bakkan sa xaatir waxtu wane di jàkk del julli ci yonent bi sallallahu nga xam ne stress ak jax-jaxal ak njàqareek yépp suñu borom dala ciy musal ku bëgg sa jubluwaay dëgër sa pas-pas sell set moom itam del sikar siixa bi dalay dimbali ci sa yéene sa pas-pas set ci ngistal ak bànneex ak topp sa bakkan ci lu amul benn werante day taxa am ak dal day tax am ak ragal yàlla day laabal bakkan boo dee sikar siixa bi di defar sa jikko di dàq jax-jaxal ak jàqare day lënkale sa xol ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax day tax nga bëgg ko kon kum neex man ngay sikar siixa bi suba ngoon 11 33 46 66 lim boo ci jël baax na 70 92 99 ba 135 ba 158 ba 100 66 ba 313 ba 529 ba junni moom mënees na koo def suba ngoon mënees na koo def it bépp ñaan lépp looy bëgg a tàmbali mën nga koo def ngir wéral sa yéene boo amee xat-xatu xol wala xat-xatu dënn wala stress moom itam mën nga koy wax wala nga di ko wax ginnaaw julli juróomi kon siixa bu am solo bu bari njariñ bu bari ngëneel mi ngi nii kon mën nañoo yem fii bu beneen jataay wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.